وجهت وجهي لمن تكريم بانا في شهر مولد من في البحر ربانا وجهت وجهي لمن تكريم بانا في شهر مولد من في البحر ربانا وجهت وجهي لمن تكريم بانا في شهر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. بركب Sëñ Tuubaa. يقيني إلى وكليتي يهي بجاي رسول الله من نهجه يدي ولساني مفادي وجوستي أماح إلى أن أزن مائيا خي يبص امتدائي جملة أزان نبي من النفع والبار سول جلب والنفي يمين نبي فاتايا لسجداء عليه صلاة الله سلحف والحديد يسار النبي في خفايا لسجداء عليه سلام الله كافي سوي البخي يجاور كل خديما له به بيستوسا قرب وخير كندوسا ناي يسر كلالي وسبي سرمدا ولقاد سرا خاب عن خير الموين يسلي برسليم عن بياله وصابي مخن عن الكد والخني يخاطبني ما قيل لي بمدانه مدي أنا جيبا مفئما فائقرين يقول لسان العالم يكون خديم من حماكني لك داري بلا إزارين يقيني للجنة باخني يحبني إداه بالمختار كليتي ملكت بربي مخجل الموج واليمين بمت إلسي أنصاح أصل فلك كالخمي مرامي واجاتي لربي توجات بعمد وسكر وولي كان بسكمي مرادي كوني عبد ربي خديم من أقاتب بسكر والحب ساسمي مساياك يا كلي لدى الكل قد جلت ولكن جلت النسير والنسمي مقامات خير الخلق أن خير ربه مقيبة فلتقرأ أن صورة نجمي مامر المختار لا خلق مثله عليه زماما لول أمر كلكمي مامر المعروف معين ومانعون وبالاسم مقصوص مسؤول عن الوزم مجيب مجاب مرتد الملك لدى مبيء ومبحاص إلى الحرب والحجم مدين جلا أنا جريد جانا معلل مليون ومصام من الناس والوهم مدينة علم مرتجل منة لنا جريء ومنجل من سنوب ومن سلمي ما لا أن بنبي كل فاسد وسرت بعبد خديم بلا خمي من الله رب العرش بقي صلاته بتسليمه للمستوى المخجل اليمين أدي Sëñ Tuubaa. بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaare di leen bàllax bu baax te bàllax ñëpp di ñaan buur bi tabaaraka wa taala boolu ñu jégal ñuy siyaare suñu sëriñ suñu wasila suñu yaakaar sëriñ Mor Diagne xaadimu asnal xadim ñu ngi koy siyaare bu baax di ko ñaanal yàlla yàggal ab taxawaayam ba li mu yéene ak naal ko ci toolub seexul xadim ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko suñu borom bi kàttanal ko ba mu eggale lépp ñu ànd ko ak moom di siyaare suñu kilifa yi toog muy Baye Modou ak Baye Modou Sey ak suñu Baye Ibra ak soxna yi nga xam si ànd na ñoom si jataay bi kaddu gi ni yëkk nag na ngeen xam ni kaddu ko Ahlu Jaalibatu Maraaxib la ànd kook suñu jëwriñ Serigne Mbaye Diagne kaddu gi nag bu ngeen gisee ñu yëkkati ko mooy comme que Ahlu Jaalibatu Maraaxib yàlla dafa def
mu nasu Njaañ gépp bokk ci. kon tey ñii nga xam ci tey ñoo fi ñëw ngir siyaare Serigne Mor Diagne muy section bu njëkk ànd koog ñi nga xam ci ñooñu jàppale liggéey muy soxna Magan Ndiaye ak soxna Sidi Gueye Wadd ak Serigne Malick Ndiaye ak soxna ya fa nekk ñëpp rek mboolem ku yewoo Touba njëkk rek na nga xam ni suñu xol sedd na guy seen taxawaay bu baax a baax ndax mënoon nañ faa indi daayira bi moo fay dox ngeen bokk ci daayira bi di jox seen addiya muy ñëw kon bu ñu demee tey ba gis ni liggéey bi dox na ngeen xam ni am na beneen taxawaay boo xam ne si Njaañ gépp ñu ngi koy def daaw ngeen ñëw fi fekk fi Serigne Mor Diagne jox ko seen teranga mu taw feexe lool tey ngeen ñëwaat dolliwaat loolu kon damay wax ni Serigne Mor amul kenn koo xam ci yaa ngi yeewoo njëkk te xolub cofeel dawul sa diggante ak moom ndax mënoon naa ñëw foofa daayira bi ñëw fa mag ñi bàyyi ko ndaw ñi wante tey bu ñu demee suñ kilifa yii xam ne liggéey bii moom dootul liggéeyu Serigne Mor Njaañ jëpp ñoo si war a jàpp ñu ko bàyyi Mour say wax keroog day bis boo xam ne si ku ci def doo ko rëccu ba ngeen ko xamee yéen dégg loolu tax na diggante bi gàtt na lool wante ngeen daje seen at yu toll nii ñëw jox ko sëriñ bi kon loolu soxna Maguette Ndiaye ak mboolem ñi nga àndal liggéey bi ak seen taxawaay ci soññe beeg yëpp ña nekk ca koñ ba ak ña nekk ci bitim réew kenn ku ne ba nga déggee loolu da nga cee def sa kemtulaay kàttan kon na ngeen xam ni ñun waa ahlu Jaalibatu Maraaxib suñu xol sedd na guy ci taxawaay bi suñu xel dal na ndax la tax suñu xel dal ban geesoo gis suñu waajur yi rek la suñu xel dal ndax ñii duñ dugg foo xam ne si njariñ ñëw fa ndax ban ànd ak sëñ Mor ba lum jóg ñu ànd ko ak ñoom nangul ko lépp nag li ko suñ borom bi jox xam nga nangul nit ab cëram wàññiwu dal si cër bi la yàlla jox ñoom dañoo nangu sëñ Mor cër bi ko suñ borom bi jox xam ni moom mat na li mu doon mi ngi liggéey Serigne Touba fii si Njaañ ñoo xam ni kii dëkk ñëpp dañoo war a jóg ànd moom comme ni ko dëkk àll yi di defe ba ngeen xamee loolu téye ko nag seen fukki loxo ak juróom ndax xam ngeen ni lii ngeen ñëw tey nii fekk fi nii kenn ku ne ba ñëw sa morom ëppale la ci kon nag neen xam ni lii ab tàmbali la wante ku ci def sa dërëm ne la wër ni def nga ko fi nga ko war a def ndax ab denc la boo xam ne du mas a yàqu ndax mbooloo mi fi dajee teraanga ji leen di jox ñam yi leen di jox di leen ko jox kenn ku ne ku fi ñëw xam ni fii sa dërëm mi ngi ci loolu rek doon na sant yàlla kon nag ñi ci def seen dërëm ak ñi amoon yéene def ci ne la wóor ni yàlla na yàlla boole ñu fay ñun ñëpp te jataay bii yàlla nañ ko yàgg a fekke ba at mu jot ñu gis ak yokkute bu baax a baax te xam ne sëñ Mor bu fi gën a yàgg rek njariñal waa Njaañ la wante njariñal tundu Njaañ la wante njariñal àdduna bépp la ndax njariñ la doo xam si kenn ku ci nekk bëgg nga ko xëccoo bëgg nga mu jariñ bëgg nga mu fanaan sa kër bëgg nga mu yend ak moom ndax gane gi mi gane di bàyyi Moodu rek moom chaque année da koy sàkku ci moom ni mu koy sàkku ci moom kenn ku ne bëgg nga ko ci moom kenn ku ne bëgg nga ko mu gane ci la kon nag neen xam ni cofel googu di dox seen diggante nag moom mu koy dox seen mu nekk seen diggante yi ñaar ak koñ ba ñëpp kenn ku ci ne bëgg a jaxasoo moom kenn ku ne bëgg mu am sa doom jox ko mu doon ab sëriñam ndax kenn ku ne am nga yéene jooju kon yéene jooju suñu borom bi xam na ko moo indi lii tey kon lii ngeen def nii den ko defal waa Njaañ yëpp wante lii ngeen def nii neen xam ni ak yokkute la ndax da ngeen joxe woon daaw joxe ngeen ren lu ko ëpp man xam naa ko te xamaguma lu fi nekk xam naa ne joxe ngeen loon lu ko ëpp ndax ni ngeen ko soññe rek laa xam ni taxawaay bu rëy def ngeen ko ci kon nag ñi soññe loolu ba lii am ñoom it dañ leen sant bu baax a baax ndax buñ toogoon mën naa bañ a am wante ñi di def seenu ñaq rek xam ni lii fii ñu koy def yàquñu ko ñoom it dañ leen sant bu baax a baax gërëm leen te xam ni nag bis la ba bisub Serigne Touba la sëñ Mor moom ko da ko woote rek wan ñun ñëpp ñoo ko bokk ànd ak moom kon nag ñoo ngi sant yàlla bu baax bi ñu mayee fekke ñu mën a yëkkat suñ kaddu ci jataay bu taw feexe bii jataay bu sell bu bi jataay bu muxtaare bi jataay bu xéewal bi yàlla nañ ko teewaat ay déwéni déwén ba kenn ku ci nekk nga gis ak yokkute bu wér ci liggéey Serigne Touba bi jërë ngeen jëf suñu xol sedd na guy ñu ngi wàccee suñu kaddu foofu te xam li feeñ xol yi mun ñu koo génnee wante suñu xol sedd na suñu xol bég na suñu xol sedd na suñu xol bég na ñun ñëpp yàlla na yàlla bég ci yéen asalaamaaleykum wa rahmatullah bismillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki julli yi gannaaw bañ leen nuyoo siyaare leen di jiital ci nuyoo bi Serigne Mor Diagne
xaadimal xadim asnal xadim di siyaare ñu ci jataay bi ñëpp rek sëñ Modou Ndiaye ak Ibrahima Ndiaye ak ñi fi teew ñëpp daal di siyaare sëñ Afia ñoom ak sëñ Saliou ñoom ak soxna yi toog di leen wax ne alhamdulilahi rabbil alamina alhamdulilahi rabbil alamina alhamdulilahi rabbil alamina comme defoon nañ ko daaw fekke ko ren ñu sante ko suñu borom mi nga xamante ni moo na ko may nu fekke ko te ñaanal ki nga xamante ni moo waral mbir mi bañ di fi teew muy Serigne Mor Diagne mi nga xamante ni alhamdulilahi rabbil alamina ñun ñi nga xam ne suñu borom baaxe nañu ci moom loo nga xam ni xam naa doyunu waaye nag mën nañ cee jëriñu ndax dëgg li sëñ Amar wax rek di la dolli ci sa sëriñ nga gën a xam ni am nga sëriñ bu kenn amut lu baax nag bu jógee jëm ci lu baax di ko gàttandu daa war a gaaw ndax buñ dajee baax ga gay di gën a yaatu rek kon bokki njaañ bokki njëkk suñ soxna yi suñ doom yi suñ jarbaat yi ñu xamal leen ni na ngeen doole sant yàlla bu baax te gën a góorgóorlu ndax am ngeen lu yombut ndax yéen da ngeen a def li nga xamante ni mooy fondement dëkk bi yéen ba ngeen fondement ba léegi di tabax bàyyeegu leen ndax dañ di njaañ ni njëkk moom foo ko dégg rek xam ni dafaa jëkk te lu fa jëkk baaxul lu dikk du baax kon lu fa jëkk baax lu dikk baax kon dañu fa jëkk baax lool moo tax lu dikk day baax ngeen wëlbati ko ñu léegeel sëñ Tuubaa ngeen njëkkati ci sëñ moo rek waxal boppam de daaw fii yéen ay waa njëkk yéen a fi jëkk nun nooy waa njëkk noo fi jëkkaat te mel ne daaw li ñëwoon asakay ren la te dañoo bëgg lii ñëw ren asakay déwén lay doon yàlla nañ ko fekke te tal ko te sa borom may si at yu toll ne yéen sëñ Fallu waxoon sëñ Fallu dafa am ku ñëw fu moom ne ko Mbàkke yàlla na ko fi yàgg ba am téeméer mu ne ko ak ñaar fukk waay kon yàlla nañ ko fekke ba muy téeméer ak ñaar fukk te lépp luy yëngu daje ngërëmal suñu borom dina wax jëm ji ngeen di liggéeyal nag danañ leen ci leeral la tey lu tuuti rek ngeen bàyyi ko xel waxe wuñ ko bakkan waxe wuñ ko leen dama koo fekke wéet ko ak moom ndax daanaa bokk ak moom ab néeg ñu julli timis na toog di wax bañ ni salaatu xayru mi ne mu jiite ma xëy du nu nelaw ay kilifa yu bari maanaam yéen la jaaxal ci lii waaye man jaaxaluma ndax am na lu ñu ma wax loo xam ne wax nañ ko am na lu ñu ma wax ne wax nañ ma ko te waxuma ko waaye dinaa leen ci mosal loo xam ne day tax kenn ku ne boo fi jógee nga gën a takkaat sa ndigg gën a góorgóorlu te koo bëgg mbaa nga yéene ko jàmm nga gën koo soññ mu gën a góorgóorlu ci liggéey bi te xam ne ku ci feeñ dootoo sulu mukk loolu moom na ngeen ko xam bu wér sëñ Cheikhum sëñ Modou Fati Xarim Mbacke ku ne xam ne xammee nga ko ku ne gis na barab bii ci armeel yi lam fa santaane woon te dañ daan xëy rek gis ko lalub sëñ Amar sëñ Mor nee na salaamaaleykum jóge Mauritanie jóge fii ni cëpp fekk ma fa fekk sëñ Cheikh am fa ñaari fan ma ne ko sëñ Cheikh ñëw na fi mu ne ma kon de du ma teg sama saak nan dem nuyu ji sëñ Cheikh nu ànd moom li mu yoroon ci poosam ak lam amoon ak bindikee bi fekk sëñ Cheikh di defar café biñ ko ci kër sëñ Touba gi bi ñu ko yëkkat biñ agsee nuyoo moom li mbooleem li mu yoroon ak liñ ko jotoon a jox mun ñu la wax li mu nam toll doo ko yëkkat rek jox sëñ Cheikh sëñ Cheikh daal di laaj cafetière bi xiim kaas jox ni ma mër sëy ndax xam ngeen kii ma ne ko waaw Mbàkke rek mu ne ma waaye yow rek xam naa ne xam nga ndax yow tali ba sëñ ma sàmb ko yow fu ma la fekk dama lay sagoo waaye kii bu ma noppee ci moom Sénégal dootuñu ko umpale waxantuma la ak réseau Louga kii mu ne mu ne yéen bala ngeen koo xam dëgg mu ne bis bu ma noppee ci moom Sénégal dootuñu ko umpale waxantuma la ak réseau Louga kon na ngeen ko jàpp te xamu leen ko nag xamagu leen ko ndax da ngeen ko gis nii rek xamagu leen ko loolu ngeen mos ko ci loolu ba ma koy wax du fii ca gànnaar la ma ko sëñ Cheikh waxee te mu ngi nii du ma ko neenal kon ak yeneen yoo xam ne du ma ko nettali fii ci biir mbooloo mi ma bëgg leen a soññi rek lu waay doon def rek na ko yokk lu waay doon jéem rek ci lu baax na ko yokk comme gis tamit xaritam mbaa ku mën a doon rek na somp xelam te fu mu ko fekk na jàpp loo xam daw yóbbaale ko ndax mbiri ngi mi ñëw moo nga xam ne bu dikkee kat ku ca seetaan noonu da nga ca du baax ci yow da nga jaruñu fii da nga jaruñu fan jëm loolu moom laa leen ci mosal bu noppi kon sëñ bi ma ñëw ci yow di la wax ni la sama digg yow warul ma mënuma cee seede ci lii nii wax ni dama leen ci mosal pour ñoo xam rek ndax lin bokk fanaan bari na te kéemtaan bu ne wan nga ma ko tey am na yoo xam ne du lu ñuy wax waaye li ma bëgg ñu xam ko rek mooy ñii sa njaboot lañ comme nun nekk sa ñett lañ ci yow nun waajur lañ ci yow mag lañ ci yow mais sëriñ nga ci noonu loolu suñu borom a ko def ndax yàlla baaxee woon nañu fale nu nekkoon sa maam di sëñ Mbay dafa daan ñëw dafa nekk ba jóge fa sa baay di fa ñëw keroog ba nga dikkee mu woo ma ne ma kat sëñ Mor ñëw na nga di fa ñëw ba nga demee ba ñiitu leen ndable yebal fa sëñ Afia mi yebal fa sëñ Baye Sall
yebal fa sëñ Mbay te kenn ku ci ne bu ndikkee doxinu sëñ Mbay rek la fa doxe jàppi wuñ ci kenn lenn ndax ñoom ñëpp buñ leen doon jàppee kenn ci lenn duñ leen jàppe noonu mais dañu jàppe ni kenn ku fa ñëw sëñ Mbay ko fa taxawe te looloo wér kon loolu dañ la koy seedeel di la xamal ni nun xameewun la ak sëñ Mbay mii nga xam ne moo nekk gën a tuut ci kër gi nun ak sa jëmm ak jëmmi sëñ Amar lépp nun jëmmi sëñ Mbay rek lañ gis nun gisuñu leneen jëmmi sëñ Mbay rek lañ gis danañ ci dox liñ ci war a doxee nan daan doxee ci sëñ Mbay danañ ci yeet ñi ci war a xam ñu xam ci ñi ci xamut it ñu xam ni ku seetaan da nga ñeetaan te ku ñeetaan ñu dem bala maanaam njaañ gi suñu borom def na fi lu mu amul fenn ci Sénégal sëñ Touba li mu def ci njaañ defu ko ci Touba danañ ci sànni ay kàddu yoo xam ne dañ ko ci def ndax temps bi moo ko may sëñ Touba li mu def ci njaañ defu ko ci Touba ndax sëñ Touba jumaay njaañ càpp la ñu mën a wax ci adduna moom la jullee ci juma yi des yëpp da ko fekkoon ci résidence surveillée musta dem jann jumaa julloo fi jumaay njaañ ji kon adduna bépp sëñ Touba jumaay njaañ dong la ma sa jullee juma kon loolu waa njaañ rek ko am bisa ngi ñëw nag bu dikkee ñëpp da nga xam ne sëñ Touba daani fi ñëw te mi ngi dox yàlla nañ ko fekkee bu boobaa te tal ko te man ko te lépp lu ñu yëngu daje ngërëmal sëñ Touba kon yéen waa njëkk damay wax nun waa njëkk sax ñoo xam ne nooy fondement bi njaañ bu njaañ dee étage nun nooy fondement bi comme nooy fondement bi nag fondement daa war a dëgër te xam nañ ni dëgër na te rafet na te xam nañ ni ñëpp nangu nañ ko kon bu leen geesu bu leen dégloo bu leen xool bu leen def lu may dëgmal leen ci li ngeen dëgmal muy dëgmal fas yéene ànd ak sëñ Mor Jaañ Xaadimal Xaadim Asnal Xaadim fas yéene liggéeyal sëñ Touba ba keroog nu fiy jóge di ko doxee ci fulla di ko doxee ci fayda di ko doxee ci ngor di ko doxee ci jom te bañ koo doxee ci lenn loo xam ni ay progrès maa ngi ci wut tur ku ko ci def ku ne da nga jëruñu fii da nga jëruñu fañ jëm ndax liggéey bii liggéey bu jafe la ndax ñaar ñi nga xamante ni ñoo bokk ci tax ñu liggéey bi jóg muy sëñ ba sëñ Abdou Khadir ku ne xam ne sëñ Abdou Khadir ko sëñ Abdou Khadir sëñ Touba ko jur kon kenn dox diggante ak sëñ Touba ki nga xam ne mooy sëñ Amsa moom sëñ Soyibu ku ne xam ne moom itam sëñ Soyibu ku ne xam na yéen ñëpp amul léegi sax naa fi la amatul sax ci koor lu may alxuraan lu may sëñ Soyibu wax rek ñu ci bari léegi ci lu ñuy bee te loolu ak mbaaxam moo ko yóbbee ngir li ko sëñ Touba defaloon kooku mooy doomam di sëñ Amsa ku ne xam na ko kon da ngeen di xam ni ñaar ñii buñ jógee dëgmal kii fa mu jëm xam nañ ko xam nañ mooy kon xam nañ fa la koy jëriñ xam na lay jëriñ na Touba gee mu nekk am na ñu fa nekk di ay kilifa ñu bokk ak ñoom te mënuñu leen a gis kon bu bis ñëwee ñu bàyyi Touba bàyyi ñëpp ñëw fekk si sëñ Mor Jaañ mi ngir defar Njaañ ngir xam li ne ci moom ak li ko yàlla may nun buñ demee ba njëkk ci kon buñ ko seetaan kenn duñu ci jiitu ku dikk nañ fekk suñu gannaaw te loolu mën nañ ko ci def bu leen xajal kenn mu ci li ngeen di joxe mu ci li ngeen di def muy li ngeen di wax bu leen xaar kenn bu kenn xaar ñu lay woo kun toog ñu lay woo mbaa ngay def ñàkk nga fexe leen ba sëñ Mor bu leen ci jëkk ngeen ci te fexe leen ku dikk na teg na ne seen gannaaw bu leen fexe bu leen bàyyi kenn du leen ci jiitu loolu nag dara mun lu ko may muy pasteefu nangoo liggéey na am jom bàyyi jëw bañ a wor bañ a def lu bon di wax lu baax te lépp loo dégg ci ni xew na fi ci lu baax rek bu la fi kenn jiitu te loolu am na nga ko ca def soo ko defee rek li ngeen bëgg danañ ko am kon sëñ Mor waa njëkk ngi nii ni ma la ko mën a waxee mënuñoo lim ñëpp waaye na la wër njaañ moom mooy njaañ yëpp rek kon yal na yàlla guddal saw fan wéral say cër yaatal wërsëg bi te kàttanal la ba li nga yéene ci sëñ Touba nga def ko tañ ànd kook yow ki nga xamante ni mooy sëñ Modou Métam comme ni ma la ko waxee xañ na li may def nii ñoom ñëpp bëgg nañ ko waaye du la ñu mën xañ na li may da ngeen ma ca tooñ sax waaye du woon lu may nar waaye nag comme nag léegi nag xam naa ni moom nee naa fànn nëbbutul amatuma ci lu ma ci dàq lépp nga xamante ni jóge na njëkk jëm fi te gannaaw yàlla bàyyi na ma ci dëkk ba ma toogaat di ànd ak ñoom lépp lu fi waaye def lu baax danañ ko ànd soo ma woo dinaa ñëw soo ma wul dinaa ñëw lépp lu fi waaye di jëf soo ma woo dinaa ca def soo ma wul dinaa ca def kon maanaam nekk na loo nga xamante ni nii dama koy def di ko defal suñuy doom ak suñu sët ak ñi nga xam dañ ko fekke heure bu ngeen dajee nag dinaa leen mosal ci loo nga xam ne sëñ Mor mi xam ba bu ñu dem ba téeméeri at it bis bu set dinaa leen ci wax kàddu goo nga xamante ni maa leen ko wax loo nga xam ne xamu leen ko woon te du ngeen ko ci xam ndax yàlla may na ma ci moom loo nga xamante ni nii am na ñu def ne sax xaw ma sëñ Mor dama daan def ma soxlaa waaxu ñëw fii ak sama tànk tey bu ma soxlaa dama koy wax ne ma oto bi jël si kon am na lu tax te moom it am na lu ma jox am na fu ma féete xam na fi ma ko féete bala noo am li nu bëgg lin bala noo doyal duñ doyal sax waaye nag dana ñëpp dañu xam ni dañ defe ne sëñ Mor da ngoom njëkkale dëkk te boobaa dañu xam ne njëkkale dëkk kon na ngeen doole góorgóorlu doole jàpp seen loxo ci li ngeen doon def lii ngeen di def nii bu déwénee nañ fexe ba daaw benn nag la ren benn nag la andi ngeen fi loo nga xamante ni nii boo ko seetee li ko manqué million bari ambuloo bi am na lu ci nekk lu doon ngeen boole ko ci waaye dañ fexe ba bu boobaa yéen nag gàcce ngaalama amul nag mënumaa lim kenn waaye kii soxna ak kii doom ak kii jarbaat ku mën a doon te ngay soxna te yewoo njëkk nga ca gën a tuuti ba ka ca gën a mag amal nañ leen cant nun góor njab da nga xam ne mënu ndax lii kat yéen a nu ko may ndax yéen a jóg te dafa dajale seen yëf dajale seen fukk ak seen juróom ak seen ñaari téeméer ak ngeen yéen a jàmm gis ko ba mu jox leen li leen jox ngeen dikk wax na ko nun suñ dara di mucc lu may nii nuy def dong lañ leen di defal di leen ko présentel di leen ko wax di ko wax ni ñii nañ leen ñaanal ngir li ngeen bëgg kon sëñ Mor
maanaam waxtaan wi gudd na waaye yaanu ko may ndax yaa ni woon da ngeen di ñëw bu ko defee yéen waa njëkk lu ngeen bëgg ma defal leen ko bañ nee ngoon nga ni déet te bu ngeen tee ngeen a ñëw ci suba gi ndax bu boobaa danaa am temps yéen ngeen sax bañ kenn bañ leen a rax kon maanaam fii ñu fi nekk ñëpp njëkk lañ dëkk Njaañ yëpp njëkk lañ dëkk kon na ñëpp xam ne njëkk lañ dëkk na ñëpp xam ne it ngeen gën a xam seen bopp it nag waaw te it nag man mi daan dem ci àll bi di dugg fenn fu ne dañ daan wax ni jigéen ñi njëkk ñoo mën góor ña feeñal ngeen ko fii waaw ñu ni njëkk di dégg naa jigéen ñi moom ñoo mën góor ña feeñal ngeen ko fii kon nun ñii seen borom kër ak di seen i nijaay ak seen i baay xam na ni yéen moom gàcce ngaalaama dañ leen di ñaanal rek ngeen doolee góorgóorlu gën a bennoo gën a góorgóorlu gën a ànd ci lépp lu ngeen def ngeen di ko yëgoo nii ngeen koy def ba nga xamante ba léegi ñëpp dañu xam ne yéen seen bëgg-bëgg benn la muy bëgg sëñ Mor bëgg sëñ Amar bëgg Njaañ bëgg ak Ligóor bëgg Sénégal bëgg sëñ Touba nangoo liggéey te sell lool nag ba kenn ku ne sawar a jëm si ci yéen loolu leen di ñaan yàlla leen ko yàlla defal barke defal leen ci kattan defal leen ci ak wér defal leen ci xéwal ba nga xamante ni lépp li ngeen soxla da ngeen ko am kon ñi nga ñaanal te wax di wax yàlla nu yàlla may nu yàgg ko fekkee ñaareel bi daal mi ngi nii ci li nga bañ ko yàggee def na nag waaye ñaareel bi nga xamante ni dañuy dajale ay xéwal di ko indi di ko def ci bis bi nii ngeen teere ren bu déwee ne danoo bëgg loo mën naa ne duñ mën a def lépp de waaye nan fexe bu dee buñ fa dee def junni nan def juróom-ñeenti téeméeri te daanu ko def bu soobee yàlla nan ñaan suñu borom yeggale nawet bi te yeggale ko ñun ñëpp ñu fekk ko te tal ko tam de ko nawet bi bu am te barkeel kenn bañ a manqué ba nga xamante ni liñ soxla danañ ko man kon ñu ngi leen sant di leen jërëjëf wax jërëjëfati waa kay jërëjëf sëñ Amar jërëjëf kilifa yi ñu ngi yëkkati suñuy kàddu nag doore ko ab nuyoo moo xam ni ñu ngi koy teg ci loxol Serigne Mor Diagne xadimul asnal xadim waaye tamit di jox nuyoo rek ñi ñu fi fekk ñëpp jiital ci suñu kilifa yi nga xam ni suñu waxee ba pare wax dëgg yàlla amuñu ci woon kàddu ndaxte yóbbaale nañu te li ñu wax sax bu ñu jóge woon feneen nit fekkee wuñ fa bu ñu waxee li ñu war a wax yëpp wax nañ kàddu yi matale na macha allah waaye xanaa kay di ci teg rek ay kàddu yu gàtt ndaxte fee ñu jóge muy njëkk wax dëgg yàlla lii ñu def du dugguleen te xanaa kay lu ñu duggul waaye ñoom moom nun xas jéeg ba dugg kenn ku ci nekk xam nañu ni amuñu ci ay limite te liñ ci war a def lañ ciy def ca foofu la ñuy yam kon ñooñu bokk ak ñoom ngëneel la te lii nag lu rafet la ndaxte soxna yi daanaka mën na leen ko askanale ndax am na lu ñu ci xam ci seen jëf ndaxte guddeeg bëccëg suba ak ngoon bu dul lii itam lépp loo nga xamante ni nii sëñ Mor Diagne xadimul asnal xadim daf ko yëkkati ñoom wax dëgg yàlla taxawaay bu mat sëkk lañ ciy taxawee bi yëf yi ñëwee it bi ñu dajee ñu jël engagement ndaxte noonu lañ ko mën a waxee ñu taxaw ci kanam mbooloo mi yëpp wax dëgg yàlla wax ni waa njëkk nañ daan ñëwee buñ ko ñëwutit xanaa luy yokk lay doon waaye du doon luy wàññeeku te lii wax dëgg yàlla firnde la ci ñu ànd ko nag ak seen ay borom kër ànd ko ak seen i mag ak seen i rak ànd ko ak seen ay càmmiñ te ñooñu daanaka fesuñu ci dox bi waaye jëf ji ñooma kon ñoom i tamit mënuñu lu dul rek sant leen gërëm leen ñaanaat leen i tamit nañ gën a yokk rek ndaxte wax naa sànq ni wax ji buñ ko bëggee guddal yi tamit dañuy yokkaat rek dañuy baamtuwaat liñ fi waxoon rek rafet na ba pare xanaa kay di am mbégte rek ngir ñu gën ko yaatal ba ñi nga xamante ni àggaguloon ci ñoom it mu àgg ci ñoom ndaxte xam nañ ni liggéey bi moom kenn ku ci nekk sa bopp ngay defal te kuy fàggu loo nga xamante ni nii ay la yéwén da nga koy soxla ëllëg loo ci am doyul te kenn ku ci nekk nag war nga mën a def ba nga xamante ni nii li ngay mën a am lépp nu mën a yokkoo rek noonu lay gën a baaxee te loolu la ñu nemmeeku ci yéen xëy na du ñu lim ñenn waaye nag kenn ku ci nekk xam na ni ku ci ràññeekuwul ci ñoom amul kenn ku ci nekkee xanaa dangaa nekk ca fa nga ne ak responsabilité ba nga xamante ni nii moom nga yor nga di ko doxal waaye ñoom ñëpp ñoo ci ràññeeku ndaxte liggéey bu ñëpp bokk moom bu ko kenn kese dee yanu bu même bu amee résultat sax résultat boobu dana am ay tâches waaye nag su dee lu ñëpp bokk la te ñëpp dox ci te kenn ku ci nekk wax dëgg yàlla boo xoolee gis ni kii am na lu mu ci def bu boobaa résultat bi dafay gën a rafet te noonu la demee ci section bi ñuy wax section njëkk ci daayira Jaalibatul Maraaxib waaye itam ci dëkk bi yëpp ba ci li wër tund bi sax ndax kenn ku ci nekk xam na ni jamono yi yëpp ñu ngi def ay caravane
fenn fu ci nekk ñu dem fa te lépp rek li ñuy wax benn kàddu kese la sëñ Mor Diagne baax sëñ Mor Diagne jara àndal ndax tey tamit yoon wi mu jëm yaakaar naa ni comme ni ñu koy waxee ñun ci tubaab vision la du loo ko xamante ni nii tey jii rek la yem waaye dafay ñëw ay at ca kanam te loolu sax moom la sëñ Modou Seye dëggal ci kaddu yoo nga xamante ni nii moo gën a dëggu samay kaddu ndaxte boo xoolee ni muy waxee nga xamante ni kii ku xam la kii ku yàgg a dox la kii aussi tamit ku am leen teg ay nit la comme li mu wax dëgg yàlla lool rek moom moo fi nekk ñi ngi yemale foofu suñu kaddu yéen a kaddu gi dañu xaw a bett tuuti waaye ñi ngi sant yàlla bu baax a baax jërë ngeen jëf. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Touba bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu leen di nuyu ci nuyu bu gën a sell muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu di am mbégte nag ak xol bu sedd ak xel mu dal ci kàddu yu ndigal yi nu jote ci sëriñ Amar mu yebal na di wayjuru sëriñ Mor xaadimul asnaal xadim nanu demal ca daara ja gungeel nu sëriñ Mor teerul nu gan ñoo ñuy jóge njëkk mu mel ne bés bi day daf cee am ñaari kaddu yoo xam ne dañ ko du sañ a bañ a wax ndax lan sëriñ Amar Diagne way juru sëriñ Mor mii daa wax ne am ko ca xamoo ko xam ko ca amoo ko da koo gën waaye xam ko ca amoo ko li muy baax baax am ko ba pare xam ko da koo gën boo ko amee ca xamoo ko da nga ko dul fonk ci nit lu mu fonk du ca jariñ soo ko xamee ca amoo ko nit lu mu xam ca amu ko ca bëgg ko da koy wut ca loo sonn ci wut boo ko amee da nga ko fonk ca loo fonk jariñu ca boo ko xamee ba pare am ko nag da nga koy xam ba xam li nga xam lu mu doon am ko ba xam ne yaa ko moom bu boobaa sax alal lay doon ci asgor du yàq alalam du ko foyee loolu nag sëriñ bi nee na moonu dal ci sëriñ Mor mi Baye Moussa wax na ko su tontu gàttee rek wax a gàtt su cant gàttee rek jëfa néew kon faw ñu tontu ci kaddu yi Baye Moussa wax waaye faw ñu cant ci seen jëf jii ngeen jëf sëriñ Mor ne wala nun nee nañ ci sëriñ Mor mii ñu àndal danoo déggoon mu wax leen baat bopp ba lii di teew doon door ci am fukki at ak yett ren di 13e édition mu taxaw feecaroon garab go wala mu toog ñu wër ko mu wax ne man day damay xalaat kon ku may àndal dama bëggoon ñuy waxtaan damay xalaatam joojee du jóg ci sama dënn ndax dama koo jàppoon di ko xool ca maa gis résultat boobee ba tey jii damay xalaat fee mu bëgg a jëm nag si ku mu ne danañ fa àgg damaa xamul nag kañ lay doon dem ba àgg si na xamul naa ko fekkem déet waaye fu ma leen yéenee jëme moom da ngeen fa dem waaye jaañ danga ko fekke de kon tey mu mel ne sëriñ Mor mooy kan sëriñ Mor damaa ànd ak moom jógee Njaañ jëm caar di siyaare ji sëriñ Fallu moom sëñ Moustapha moom sëñ Basiru moom sëñ Touba ñëw toog di waxtaan ak moom sëriñ Mor àgg ak moom ci ne ko sëñ bi baa fàtte woo ma sëriñ Fallu ree ne ko yow deesu la fàtte keroog ba sama wayjur wàcceeb liggéey muy sëñ Moustapha Basiru mu ne ko booba ña ngi ca daara ja ba may dem nga pare dama ne la yow foo jëm alxuraan ji ni jàngal sëriñ Moustapha fii ci daara ji yow dong nga ma ci doy yaa koy jiite kon xam leen ki ngeen àndal li sëñ Modou Seye doon wax ma ànd ak moom war ak Jóob sëñ Amsa moom sëñ Sooy moom sëñ Touba ne ko dama amu ngan warak ca yow laa bëgg nga ñëw gunge ma ca ñu dem warak jóge fa jaar sagata jóge fa dem bayti ñëw ba jub ndóoyeen sëñ Amsa droite otoom taxaw sëñ Mor droite otoom taxaw mu wàcc sëñ Mor wàcc mu ne ko gunge nga ma ci saayir wetti li nga ma ci saayir wetti li nga ma ci baatin waaye baa xam nga ne yëg naa ko kookoy sëñ Mor li tax nag bis bii xol war cee sedd xel war cee dal mooy sëriñ Mor mi nu woo ci sant sëriñ Touba mii sant boroomam fan yee ca kanam dinu ca woo Baye Moussa Ka dafa am lu mu wax maam Cheikh Anta borom gaawaan daf na ko ab rëbb day nangoo ko xiif baa muy mar nangoo guddee baa du fetal lu taamu jaarama maam Cheikh Anta yaa gëm Bamba yaa gëm yonent ba ci attan yen ba yaa jëkka fab dërëm ci seenu askan Mbàkke gépp maam Cheikh Anta Baye Moussa ko néew yaa jëkka fab dërëm ci seenu askan jébbal sëriñ Touba nu róowoo kenn kon foofu rek la ñuy waxe
ndok bàyyi mut sa yéen waa njëkk bi ngeen jëkkee Njaañ maam Njaga Fatim maam yi sëñ Mor fekk seen maam Njaañ ñëw samp fii ba taal bi tàkk ba ñëpp seen ko jëkku leen ci mpax seenu tànk yi feeñ ca gannaaw tey jii ñu jub éducation édition bii 13e édition seen tranga jëkk fi kon day wane ne dërëmu maam Cheikh Anta ba ba mu jëkkoon yow Serigne Touba ku ne xam na ne barkeel na waaye kenn jotagut ci Mbàkke maam Cheikh Anta kon seen addee ji noonu la mel tey li tax nag ñu yaakaar ne ca wóolu ko ca gëm ko ne aajo juy faju mooy ndajem ren mii ci lay doore doon teg ñaan la woon mais aajo faju moom ren lay doore lu tax ñu ñeme koo wax ca sañ koo wax sëñ am sa mi fi sëñ Mor di woo muy doomi sëñ sooy bi moom sëñ Touba moo woo barki démb sëñ Mor ci bisub xasida ba ko sëñ Muntaxa jagleel mu ne ko kaay toggi xéewal ca Njaañ andil ma ko ñu terele ko mbooloo mi ngeen ànd ko moom sëñ Bass Abdou Khader barki démb ñaanu sëñ Abdou Khader ilimaan yi jaam ilimaan yi moo wax sëñ Mor ne ko sa jëy sun bee nga xam ne fukki góor ñetti téeméeri góor ak fukki góor ak ñett ya doon jàng xasida sëñ Tuubaa yi ma toog laa bëgg ñu ñëw jàngal ko sama wayjur gi ci ñaan gi dama bëgg seen xéewal yooyee ña ko doon taxawu ñëw jàpp ci waañ wii buñ ko mutut ñu wut luñ ca barkeeloo ñu mottali ko ngeen taxawu xéewal yi xanaa ki ngay woo ci barkeelu bu demee ba lay woo ci jàppale sam xel war naa dal te baat boobu sëñ Mor waxoon na ko waxoon nañu fii ne tiitaruwuma ànd ak génn jëmm ci njabootu sëñ Touba gi damay tiitaroo njabootu sëñ Touba gi tiitaroo ma man ci sëñ Mor ànd naa ak man ngir liggéeyal seen maam dong leen bëgg ci liggéeyal seen maam ma tax a jóg kon ñaari firnde yi ñu leen wax leeral na loolee nañ kon yéen ñi ci jëkk seenum xel war naa dal sëñ Mor ne waxul sant waxul gërëm waxul ñaan ku ne xam na ne ab kàccoor sax ku ko defal la mu bëgg ci xolam su la ko waxee bu la ko waxul sant na la xanaa santub kàccoor moo dul amal nit njëriñ rawatina ku jóge ca yàlla jëm ci yàlla sëñ Mor jógewul diggante alxuraan sunna xasida sëñ Tuubaa liggéeyal diine ngeen ñëw ànd ci ak moom nee na kon mi ngi ñaan foofee munu digoon ne fa la jëm cëg ak nun bëtam a ngi ci tege mi ngi ñaan yàlla mi mën a kattanal ab jaam kattanal ko ci doole Seex Ahmadu Bamba mi ni liggéeyal ba mu ànd ak yéen yóbbu leen fa ca benn pakk duñu fel nun na gëm nañ ko maa ngi ci juróom-ñaar fukki at ak benn sëñ Moustapha Góobe sama sëriñ mi ngi ci juróom-ñeent fukki at ak benn téye na sama loxo ca Touba sëñ Mor toog mu ne ma Ibrahima ma ne ko Mbakke mu ne ma jàppal ma sëñ Mor Omar mais ma ne sëñ Mor maa ma ne ko wuyul sëñ Moustapha mu diree ku ñëw toog fi kanam sëñ Moustapha ne cel ma ne cel sëñ Mor ne cel sëñ Moustapha ne ko li ma ko wax moo tax mu wolo dama ne ko na ma la jàppal ma ne ko jaañ jàpp ma jàppale la jàppale ma jàpp la kon su ma jàppalewul woon toogaay bii doom kaddu gi doom kon nan xam leen jàpp lu mu doon ñoo ngi leen di sant wala ñoo ngi leen di jottali santuk sëriñ Mor di leen gërëm di leen ñaanal di wax ne moom daal li muy ñaan mooy seen yéene yi seenu xol yàlla mi leen sàkk ko yàlla na leen ca wuutu ba kattanal leen lu kawe seen jort ba ngeen mën koo jëfe te jëfal ko ko mu seere ko sëriñ Touba mi tax ñuy jëf wala mu jëbal ko ko sëriñ Touba seere na ko bu ëllëgee ca kanam yonent bi ca kanam Cheikh Ahmad Bamba ci am nañ ci yaakaar bu wér ndax kuy ganale nga andil ko ceeb andil ko suukar andil ko soble andil ko diwlin andil ko nag mu di ndawal nga teg ceeb xaalis dun ne yaa def gan nga waaye bokk nga cay defar gan nga kon Baye Mor jërëjëf yal na yàlla fayal nu la jaañ bi nga nu sante ba pare faaw ñu gërëm la nun lu dee ci rëbb rek yàlla ak naat sa maam Mbaye Diagne xam nañ ko fekke nañ ko jëmm ji doy na ci seerde damaa wax ne sëñ Mbaye Diagne yàlla da koo defaloon ku nekk mën naa nekk ak yow daa boole woon mag ñi jub ak mag ñi jotiwut ñëpp wóof ci du ne kenn lenn sëriñ Amar way juróom bi mu ñëwee lu mu wan ku nekk ci dëgg mu ànd ak yow ku nekk ci leneen sëñ Amar wan la gannaaw ci du la geesu masaa wuccee kenn sëñ Abdou Lahat ko def ci moom sëñ Mor mii nag xam nga lu mu ànd ak yéen ndaw ñi daa ñëw xool ñu jub mu xëcc leen ñen dëng mu ñoddi leen jubbanti leen ban jub mu boole leen yóbbu buggu ta bàyyi kenn ku des gannaaw yaa taxaw xaw ma dégg ngeen maam déet sëriñ Saliou Mbakke
daa wax ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Sëriñ Tuubaa defoon ci mag ñi dara jigu fi la mag ñi defoon ba am la nam ku ko def am lanu amoon xanaa jëfa manqué sëñ Mor taxawaay boobee la taxaw bi mu ñëw Njaañ fekkoon na fi alxuraan ju wér fekkoon na fi ak taalu bëggu wér barki démb rek danoo jotante téléphone ba mu jógee Touba munoo bàyyi Ibra lépp xéwale na ma ne ko Jaañ dem yomb na yóbbu gaa yi jafe mu ne ma lépp mag ñaa ma ne ko waxewu ma foofu ndax moom foo ko nopp mu daw tafu ma ne ko waxewu ma foofu lépp mag ñaa waaye li nga def ñu gis loolu yow la Jaañ yàlla na nga fi yàgg ci wér yàlla na nga fi yàgg ci wér te boo geesoo gis yéen ndaw ñi góorgóorlu leen toujours ngeen dégg bàyyi diw naan sëñ Baye moo ma def nangam sëñ Baye ma wax nangam loolee sëñ Baye doon defee ka waxe mag ñam taseeloon la ko doon defee la ko doon defal waaye la mu ko doon defee ngi fi ndaw lu taxuk sëñ Mor mu def ko ci yow ku weddi xoolal jëmm ji ku weddi xoolal jëmm ji nii mu mel judduwaale wu ko maggewaale wu ko da koo daw dabu si mu dab ko mu téye ko ci rëcc ko ci du ko rëcc kii gisoon nañ ko bu dee àlloo su soriwut waaye roy day tax a nuru damaa wax ne nan teg bëgg fee lu wér la nan teg gëm fee waaye nan topp roy boo bëggee sëñ Mor mii ka xamoon sëñ Mor ca daara ja dajeeg yow nu muy xamee ne bëgg nga sëñ Mor fu bëgg tàmpe ci nit boo gëmee sëñ Mor mii ku dajeeg yow ca Daaru Musi nu muy xamee ne gëm nga sëñ Mor waaye boo royee sëñ Mor nuru gëm koy nuru roy day waral nuru day waral jaawale mag ñi ci njaarim doon roy si ndax ci fajar gi sëriñ bi génnee ci jàkk ji dikk ne kii lu ko lor ñu ne ko doon koo tegoonub saay-saay mu ne lu dib saay-saay ñu ne ko unk mu ne ëllëgi nii rek lu ay nur rek du jaawale la ak moom kon fexe leen a roy sëriñ Mor ci doxin wi sellal gi ak njàmbaar gi ak jëf ji te bàyyi caaxaan yéen nag yéen a nga ci yal na nu yàlla xiir ci dégg ak topp xol bu sedd la ñuy waxe ak bëgg leen a dimbali ndax lii day loo xam ne du lu ni làmbatu du lu ni jàng ci téere lu am la lu mag ñi jëfoon démb ak bërki démb mu nekk fi de lu baax kenn war koo jëf ci kenn waxuñu ko wala xamuñu ko ba mën koo jàpp sama maam bu la mosaan ñaanal cib tukki ba ngay dem wala ngay tàggoo moom daf na la baaxoon daaw a baax ren kon la bonoon daaw a bon ren lépp sëñ Abdoulaye ne looy def di ko nëbb bu jëf ja jàllee bëgg ko nettali bàyyi lu bon a ngo lépp looy jëf nëbboo ko bu jëf ja jàllee bañoo ku ko nettali ne jàppal lu baax a ngi nii kon yàlla noonu yàlla xiir ci dégg ak topp suñ téeméeri kaddu genn kaddu sëñ Mor ko ëpp barke moo ko gën fi noonu dañ déglu sëriñ Mor àggaleen waxtaan wi tëjal nu ko ñoo ngi ñaan bis bii ñuy seenu sëriñ Mor yàlla nañ ci àgg ak jàmm yàlla nañ ci jëfe sunu yéene ba jëfe ci lu nu mënul yàlla nañu ko yàlla nangul lépp waaye yàlla nañ ko yàgg a jëfe la nga cay yéene yow sa bopp yàlla na la ko yàlla defal yaakaar ñii nag ak ñi teewut lépp jëm ci yow yàlla bu ci yàlla tas sunu yaakaar ci yow yàlla bu ko yàlla tas yàlla na yàlla guddal soo fan yàlla na yàlla wéral la yàlla na yàlla bàyyi la ak sa sago asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu jërëjëf Baye Ibra bismillahi barke borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen balu xaq tey bal ak ñëpp tey ñaan yàlla subhaanahu wa taala yàlla nañu boole jéggal ci barkeb Cheikhul Khadim di fab nuyoo boobu nag ak siyaara bi di ko teg ci loxal soxna Maguette Ndiaye ak soxna yi mu àndal yëpp ñu tegal ma ko ci loxab Baye Modou ak Baye Moutsey ñu jàlleel ma ko ci mboolem kilifay njëkk yëpp waaye mboolem bokki njëkk yëpp yi teew Njaañ ak yi ci bitim réew fu ñu fa mën a nekk rek nuyoo boobu ñu ngi ci seen biir muy nuyoo boo xam ne cant ak ngërëm la àndal di rafetlu it kàddu yi nga xam ne moo yëkkati ko jotaay bi muy kàddu yu matale yu rafet yoo xam ne genn kàddu gu ci yemoon rek doyoon na sëkk ndax jëf ji ko laltaay moo mat te Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu anhu daal wax naan jëf bu feeñee wax duutu am solo kon yéen askanu njëkk Njaay ku gis seen jëf ji waaye gis ni ngeen ko indee ci mbégte mi ak cawarte gi loolu mat na sëkk ndax lisaanul xaal asdaxu min lisaanil maxaal la borom xam-xam yi wax kon li feeñ ba tege ci xibaar bi mu lay jox
moo gën a wér li ki toog di ko wax moo tax seen jëf ji ak ni ngeen ko jëfe waaye ni ngeen ko jébbalee bu ngeen ñëwoon rek xool ma xool leen ngeen dem waxuñu dara doy na sëkk lay faj aajo yi defar mbir yi ci pas-pas yi la nekk te mooy ba ngeen koy waaj di ko waxtaane ñëpp sawar ci di ko yéene ba mat ngeen di ñëw kenn ku ne xool nu mu gën a mate nga xam ne li ngeen di joxe xol yi koy joxe mbégte la àndal loolee mooy faj aajo mooy defar mbir waaye ñi ngeen koy defal nit foofu la nekk ci yéen keroog bi ngeen ma xamee leen yéen nga ñëw ba tey jii mbégte laa feese del moo tax ma doon bàyyi mut sëy xaw ma daal waxtu ngeen jàpp baax na waaye su ma sañee dañ nekk waxtu waxan man du ma leen boole dara su ma toogee du ma leen nañ gaaw ndax nangam ndax itam koo xamul noo koy def nam la def moo tax kon noo ngi leen di sant di leen gërëm ci jëf ji ngeen jëf te jëmmi yàlla ak Sëriñ Tuubaa képp tax ndax bis bii nu dëgmal bisub Sëriñ Bamba la wax naa ko Sëriñ Muntaxa barke dem boo xam ne sikk sakkatuma ne Sëriñ Tuubaa da cee teg loxo Sëriñ Tuubaa lu mu teg loxo bu ko ca teg day dem ku ci dugul day dem daanaa ko wax suñu am sa Jaalibatul Maraaxib mooy at ban sa mujjee ñuy waaj ñu toog di waxtaan ñu ne dañ koy yokk ndax jotaay bi tey nangam yokkati bu yokkatul man sëñ bi li nga yokk doy na ndax mbir mii ñëw mënoo ko organiser man ko booy defal Sëriñ Tuubaa dara li fekk mi ngi yem say loxo rek Sëriñ Tuubaa tegu ci loxoom waaye saa bu ci xasee teg loxoom noppi naa yem ci say loxo mënum wax nga dëgg de kon nañ koy mën a foofu waaye gis nga lañ yokkoon ba mu dikkee daa mel ne yokkuñ ca dara bis bii itam noonu la demee ndax bi ci Sëriñ Tuubaa tege loxoom booba la ëpp samay loxo waaye booba la leen soññ yéen ñëpp ngeen jóg te woo ma leen kenn ku ne xam ne lii sama yëf la moo tax bi ma geesoo gis leen sama xel daa dem la Sëriñ Tuubaa waxoon ne nit ñi dañ maa bett ma bett leen ñu bettaat ma waaye dootu ma bettati ndax ne bi may jóg jëm ci yàlla xalaatu moon mbindeef topp ma waaye damaa geesoo gis nit ñi topp sama gannaaw kon mooy bis bi ba ma cey song xamoon naa ne sama yëf la xamoon naa ne sama yëf Waa Njaañ la waaye ni ko Waa Njaañ tëye nag moom bett nañ ma ci wax dëgg yàlla ci suba rek maa ngi koy waxtaane man leen ndax bu ñu ko defutoon dara du ko jar ndax li ma ciy def li muy riir ak li ma ci sonn fii du ca tus nga xam ne kon seen taxawaay boobu moo koy mottali nga xam ne kon ki ma liggéeyloo moo leen liggéeyloo kon Sëriñ Tuubaa moo na boole liggéey boobu noo ngi leen ciy sant noo ngi leen ciy gërëm di leen dalale nag sama xel ndax daaw lañ njëkk a tàmbali Njaañ gépp jóg kenn ku ne danaa defar dara daaw jéeg la ëppoon samay loxo ñu ne bu déwénee ñëpp di waaj daaw yéen a ma njëkk fekk fii man leen sama xel dal na de gannaaw waa njëkk ñoo njëkk ci man ndax man yëg-yëg laay waxee te lu ma yëg rek ñeme naa ca man ne comme yéen a njëkk ci biir yi bis bi xam naa dinaa ci am la ma bëgg ndax pàkk bii di pàkkum Njaga Fatim yéen fi njëkk bi Njaga Fatim ñëwee yéen a ko dalal kon bisu Sëñ Bamba bii bi Waa Njaañ yëpp jóge song ko yéen mu njëkk indi seen barkeel moo tax it amoon naa ca ndam ren it yéen a jiitu si wax naa ko bàyyi mut sëy ren ngeen gën a teel a ñëw ci daaw xam naa ne bis bi noonu lay gën a jege nam gën a jege woon daaw ndax waajoon ngeen àllarba di ko indi alterné programme suñu borom la waaye ay mbiram mooy doxee noonu kon noo ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax di leen wax ne maa ngi koy wax mu tey léegi mu ne ma xanaa Waa Njaañ gépp njëkk lañ bokk ma ne ko man ne ci waa njëkk laa bokk Waa Njaañ ci waa njëkk lañ bokk ndax ku ne maam Mbay ne xanaa boobu siis daal def waare kon njëkk mooy Njaañ waaye man Sëñ Mor Jaañ nag damaa am sama yëg-yëgu bopp ci sama diggante ak waa njëkk loolu defe naa yàgg naa leen ko wax ndax jàngat naa leen xool leen ba xam sama jëmm fi ngeen ko teg lii Sëñ Amar wax waxantu ko njëkk mag ñaak gone yaak góor ñaak jigéen nag ñëpp ñoo jàpp ci sama mbir ci seen jëf ji koo gis xam ne wan na ko jëmm yii samay bàyyi lañu waaye ñoom morom lay ànd ak man fu ma jógee jëm Sëñ Tuubaa rek bu ñu ànd ak man dañu fay nekkul kon su lii ñëwee ñu ne ci lëj ji du ma bett waaye man Sëñ Mor nag kenn dama dul jëm naa ni képp koo xam ne defal nga ma teraanga ci àdduna danaa la ko dellu ba nu bépp xam ne delloo nañu ko àlaaxira moom waxi noppi waaye nag ni ngeen xam ne ni ngeen takkatoo ngir man danaa ko takkatoo ak Sëñ Bamba ngir yéen Njaañ dana dund ñuy dem bañ xam diggante Sëñ Mor ak waa njëkk du lu may waxantu nag lu ma fas la
damaa yàkkamtu sama wax sama mbir dara nag loo xam ne yàlla da caa nopp kon nañ xam ne yàlla lañu ànde lii ngeen jëf na ngir Sëñ Tuubaa dana leen ko defal Sëñ Tuubaa ba mu jeex takk noo ngi ñaan Sëñ Tuubaa delloowaat leen ko ba kenn ku ne yëg ne sama jëfi daaw ja day moom war sama yokkatu ren gii ba bu déwee ne su ngeen di ñëwaat li ngeen def da ngeen ko xeeb te Sëñ Tuubaa kenn du ci def du ko rëccu daa wax ne ku ma defal loo man ma defal la loo mënut ku ma defal loo mënut ma defal la loola jomb man sëñ Mor lu ma jomb la bëgg ci Sëñ Tuubaa ba ma koy wax sëñ Amar fii ñu lañ toogoon booba bâtiment bi nekku fi mu jox ma ndigal ci màggal Tuubaa keroog ba ma ca defee la may def ba yéem ko mu ñëw di wax ne ma def war naa li ci def sax mënoo ko man na ko mënuma ko ndax Sëñ Tuubaa moo wax ne ku def ci man loo mënul ma defal loolu jom man lu ma jomb laa bëgg moo tax du ma ci def lu ma man boobaag tey defuma Sëñ Tuubaa loo man waaye yéen ñi xam ngeen Sëñ Tuubaa li ma defal jomb na ma kon yéen itam xam ngeen lii ngeen def ci Sëñ Tuubaa sànniwu leen ko wàccu leen ko man nag ab buntu laa rek dañu ko jaarale ci man waaye nag koo xam ne tool bi bu booyee gàccaam la te am mbagg mënu ko booyal ku ca roofa gopp dana la wax jërëjëf kon waa njëkk jërë ngeen jëfati maam Cheikh nag nee na jërëjëf gàtt na waaye ku jëful du ko dégg te damay wax ne ñaar dañoo bokk jikko yàlla ak sëriñ bi yàlla kenn mënut a fexe ba jot ci cëram ya te sukkoo say woom jaamu ko baaxaale wu ko mën na laa wërsëgal mën na laa wéral mën na laa may jàmm waaye jox la ak mayam moom da nga koy jaamu rek sëriñ Tuubaa itam li muy séddale kenn mënu caa jot te ñaqaloo ko ba ci doomam jim jur kon su leen xiiree ci ngeen di ko ñaqal nag da leen a bëgg a dimbali ubbil leen bunt nag benn mën a ñaqale may wax ne bis bii nuy waajal képp kuy doomu njaañ na nga ko bàyyi xel ca pénc ma bañ fa nekkee muy taw booba laa waxoon waa njaañ ne leen mbooloo mii danaa ànd ak ñoom liggéey Sëñ Tuubaa liggéey boo xam ne fii ci njaañ lay tàmbali waaye dana ko romb xaw ma fàtte ngeen comme déet booba ñi koy dégg dafa naan damaa aal waaye man aal li ma ko sori léegi nag ma yëgi loo xam ne ma koy def da ngay tan damaa daanu waaye daanu moom ñu ko def bëriwul lu may wax rek am naa fu ma ko teg waaye tey fii na jooju defe naan waa njaañ gis nañ ko te ab tàmbali nag la tax ma di ko wax ak seegut waxoon naa leen ni li ma sant yàlla mooy bi ma jógee di jëm ci liggéey boobu samay mbokk ñoo ko ànd ak man te mooy yéen ñi waaye nee naa leen bu ngeen ñëwutoon it ay jàmm doon jóge fa tey ci àll ba tey boo ca leen ñëwee waa jëmmay waa gër ke kenn dafa na ñëw du kiimaane ci man ndax dañoo fekk say bokk wër ma ba noppi te pourtant ñeneen dana ñëw sax ñu dul noonu ba may wax ñoom ñi taxutoon ñu wax kon Sëñ Tuubaa kum liggéeyloo da nga liggéey sëriñ bi moo leen liggéeyloo liggéey boobu bi nag li may faral di wax mooy nañ ko teg ci positif rek buñ ci gis lu dul Sëriñ Tuubaa buñ ci gis lu dul sëriñ bi damay wax nag léegi mbooloo mu ànd mu ne jëriñ rek la ñuy tudd fii sëñ Mor gi ñuy wax sëñ Mor am mbooloo yéen ñi ñëpp ay sëñ Mor ngeen tool bi bu doon mbaggum sëñ Mor danga day booy waaye wagg yi ci jàpp ba tax fu mu dem set ñooñu fu mu tuddee sëñ Mor yóbbaale nañ leen fii boo demoon tey màggal suñu xaal boo jàllee waa Njaañ na la ñuy wax te am nekk Njaañ ñoo xam demuñu mais jaloore ñëpp koy bokk saw askan soo fexee ba defal leen jaloore sagal nga leen siggil nga leen waaye barke ba ak garaat ba moom ña ñàkk ñoo koy moom kon yéen a ngi jihaat ànd ngeen nag ku xam fu mu jëm xam fu mu leen jëmee simila daa wax ne ku xam fu mu jëm xam fu mu la jëmee soo ànd ak moom saxal war naa doon ma di leen seedeel ne man sëñ Mor Diagne bi ngeen àndal liggéey sëñ Bamba bii lambatuuma ko tañaxuma ci dama cee xam lu leer naññ fi ma ci dox ak fu ma ci jëm te fuñ ci toll ren bu déwénee dañ koy romb xam ngeen ni fii nu toll jamono yi daaw jéeg tolluwuñ fi woon waaye bu déwénee fam ñu yóbbuwaat dana romb fii waxoon naa leen ko nag daaw jéeg moom dama leen sëñ Tuubaa nee nañu jàkk sëñ bi comme ne jàkk dootoo tumuranke daaw ma ne sëñ bi egsi na nee na joox sëñ bi fu mu egsi foofu jàmm rek a fay am ren jii nag moom dañuy ubbil suñuy bunt loolu moom maa ko ren jii bis bii nii su jàllee ñu amee ko nañ ko bëggee xam leen buntum Njaañ moom nee na këccit dootu tëjoti sëñ Tuubaa koy téyel boppam caabi ji li ma mën sëñ Mor maa leen ko wax moo tax man leen lu ci waay bëgg na ko ci fas ku defee na nag damaa aalu yaa xam man sëriñ bi moom lu ma ci góobe rek gar ko moom képp itam moo ma mën a yendal àll foo fi gis ma yenn fa rek li ma wax sëñ Amar fu ma guddee mbaa ma naale fa rek xam nga sëñ Tuubaa ma fa guddeel mbaa Njaañ leneen soxaluma kon nag nii ma leen gisee ak nii ngeen takkatoo sëñ bi dal na samam xel waaye maa ngi leen di bàyyi ak borom Tuubaa
mi ngeen di liggéeyal nga xam ne moom ñeemewul bor daa am ak pay yàlla na nu leen fayal yàlla na seen i fan gudd yàlla na seen i yaram wér yàlla na seen am yokk yàlla barkeel njaboot gi ba bis bu ne sunuy ndami Sëñ Tuubaa di gàcceel yeneen ndam yëpp damay wax ne fuñ ma joxe aw sas ci Sëriñ Tuubaa rek ñeme naa ndax yéen mosuñ maa jox aw sas ma booy mosuñ maa jox aw sas ma sonn ca kon sëñ bi gàcce ngalaama keroog bi ma sëñ Bass woo wax ma mbiram sëñ am sa ba may woo maa nga Dakar altine ci guddi la ma ko wax ba si talaata moo woo sëñ Amar alal ba ak moo ci des téléphone dong laa woote heure ji ban demee ñoo fa daan man na ko dañoo waaju daal bu ñu waajul nga xam mu ne yéen ko xam bu ngeen waajul nu muy mel kon bay mu loolu nangu ko waral sëñ Bass ba ma ko waxee fa laa teggee dem Dakar damaa woote téléphone donc waaye dama ne ko ren day ab tàmbaay diwén mooy doon màggal gi ba muy yeewee ma ngi koy wax neen sëñ Modou bañ ko waxee nee na ñoon ren ab tàmbaay diwén mooy màggal waaye moom ñun li ñu war ren doy nañu kon ndam loolu seen ndam la waaye ndamal Njaañ gépp la ndax damay wax ne ku ñàkkul kum yónni saa ba la woo dul yónni daa bëgg a dimbali xam nga dégg li mu wax leen koo xam ndaw yëpp nga kum si yónni nga daw mu jéggi yëpp na di la woo daa am lu mu bëgg rek kon ñoom dañoo bëgg a dimbali ndax ñun dañoo mënut a ñàkk a liggéeyal Sëñ Tuubaa kon bu ñu Sëñ Tuubaa soxlaa ndax wax naa ko keroog ba ma waxee bàggal dama ne ko ñun jumtukaay Sëñ Bàmba lañ te ñi nga def laa bëgg soo ma woo ba mu ñëw nga wax ma li nga bëgg damay xam Sëñ Tuubaa ko soxla kon ma ne ko bu fi Sëñ Tuubaa nekkoon it nii ngeen ma def képp la may def loolu mooy misaal mi ndax sëñ bi gisuñ ko waaye ñooñam ñoo ko fi nekkal kon na ngeen xam ne jàpp ngeen ci lu wóor téye ngeen ci lu wér seen jëf ji nag dara du ci neen bu soobee yàlla incha allahu taala déwén dañ koy fekkawaat yokk ci gii ma leen wax dem bis mag maanaam cantuk ren gi li yàlla ne ko sant ma dolli leen ndol leen ne moom ren lay tax mu dut dakk jërë ngeen jëf damaa bañ a guddal jël su ma xamoon ni ma añ ngay togg rek waaye nag comme rëcc na moom nañ ko def ak cantu kese rek te bàyyi leen Sëñ Tuubaa gi dem waajal nag bis bi nag moom li ma xam lépp wax naa leen ko ci nu ko waaye jàppee nag sa bopp la waaye giñ nag Sëñ Tuubaa rek lu ci waay wut Sëñ Tuubaa da nga ko ci am bis bii nii dama cee ñeme ndax man dama ko ci wut ba teg ko ci jaayante ca indi ba gis ko ci ren nag waa Njaañ laa ci jaayanteel yoo xam ne la ma leen ci fàggul ñoom xamuñ ko moo tax ma am fit taxaw di leen wax lii te yoo xam ne lépp lu ma leen di wax laata ma yor micro di ko wax daa fekk man ma liggéey ko ba noppi doog ko wax kon yàlla na Sëñ Tuubaa gën a teg loxo jërë ngeen jëf nañ bàyyi ba bés ba rek waaleykum salaam wa rahmatullaahi taala wa barakaatu Aji